bi moo lott si tudd la di siyaar ñi nga xam ne ñoom laa àndat di leen xamal ne li ma leen doon wax toujours moom laa leen di wax néew na ma déglu ay jàng yëg ci sama bopp comme ni may yëgee sama bopp ci seeni jàng loolu la yàlla def ñi ñu fi woo tamit am seen ak mbaax rek waaye ñu sikkar si ñi ngi fi waaye tamit ñu waxtaan wi mi ngi fi kon seen ak mbaax la li sëñ daara Cheikh Modou waxoon ne bu waa kër ma nangoo xewle waa Taïba ko moom bu waa Taïba xewle waa kër ma nangoo ko moom yéen moom yéen a nga ca xaw ma nag ñun ñi ngi ci am dégg di siyaar sunu mag imaam Jimba Silla di ko ñaanal yàlla may ko wér delloo ko ci sagoom te guddal aw fanam muy ku baax ku woyof ku yaatu waaye ku mën a yaatal bala maa dugg ci waxtaan wi danaa leen nettali rek benn xisa bu yéeme dama tëdd benn suur gént ñëw fii kër ma ndongo war a siyaare maam Ablaye Silla bi ma ñëwee am na benn waay bu ñuy wax maa ngi fàtte nu mu tudd Saye Silla bi ma ñëwee moom laa fekk si xabru maam Ablaye Silla bi mu fay jàngale alquran armel bi nag maanaam xabru bi escalier bant la da ngay yéeg pour yegg ci góor gi bi ma yegg see ñu toog def xarnu bi def yëpp mu ñaanal ñu génn bi ma xëyee oo Ousmane Sylla wax ko mu ne ma danga fay jéem a dem ma ñëw fi daaw si gàmmu gi tombeet suñu doomu baay jële sirif mu yaayaama jaay di ngénte ma ñëw fa ma ñëw fii si imam Jimba Sylla nettali ko mu ne ma nañ fa ànd dem ñu ànd dem fa def suñuy ñaan te yàlla xam na ne ni ma ko géntee woon keroog laa toog a teg foofu sama tànk waaye ni ma géntee woon barab bi ak ni ma ko gisee woon dara sensi wu se mu leer ma ne kii wali yu bi yàlla xaqan la kon yéen li ngeen am na ngeen ko xam maanaam boo ko amee te xamoo ko amul la benn njariñ bëri na koy daw di topp ci gannaawam di ko daril wallahi ki nga ama ko sut fuuf mën na koo jàngal fanweeri at yu dalay si ren kon nañu xam li ñu am si na Ousmane Sylla dañ ko mos a dalal wal fajri waa ji laaj ko ba ne ko si ban kilifa diine maanaam si ban tariqa nga bokk si ban këru diine nga bokk ndax ñoom pour ñoom daal boo dëkkoo Touba dëkkoo Tiwaawan dëkkoo Kaolack daal yow doo dara rek ñu ne ko yow si ban këru diine nga bokk maa ngi xalaat lan la Ousmane war a tontu mooy leen waaw man de maa ngi bokk si këru diine gu mag bu ñuy wax maam Ablaye Sylla ca kër ma ndongo maa mi ko wax sama yaram da doon daw ak ni sama xol seddee ma xam ne nit dafa war a gëm boppam nit ki warta nekk rek ab al toppe kenn ku ne am na sëriñ waaye nag boo amee lu fort da nga koy téye te yàlla tax yàlla ñu ko yàlla fayal si naa Ousmane lu rëy rëy lay liggéey si diine ji xaw ma xam ngeen ko nag xamu leen waaye lu rëy lay liggéey ndax bokk naa ak moom daara ab diir fële ci 50 ci Utaan Mbay Njaay ma gis ni ma nee sonn ci darsu ak ni ma nee sonn ci jaami yàlla yi ak liggéeyal doomu aadama yàlla na yàlla guddal fanam di siyaar ki nga xam ne moo ñu fi dajale muy sëñ Modou Ba ñu doon defal ñaan yaayam di sunu yaay yàlla na yàlla yokk ay leeram te taat ñu si barkeem te barkeel njabootam li ma xamal ne mbir yi ñor na ko gars yi dañuy wax ne yónnee ba pare topp ca daal xaw ma yàkkanti la xaw ma lan la waaye moom dafa yónnee ñaari ndaw ba pare topp ci sama papa Baye Xaali la wax ne ko na ma xoo wax ma ko oo sama mag Baye Cheikh ne ko na ma xoo wax ma ko ba pare moom mu jaar du ko waxaan ma wax ma ko kon ma xam ne mbir yi ñor na ko boo doon raam di ñëw it danaa raam li yonent bi waxoon ne julli mbooloo bu ngeen xamoon ngëneel la ca nekk da ngeen ko demal donte da ngeen raam mu nit xam naa ngëneel li nekk fii ba tax na bu ma doon raam it danaa ñëw ndax am na loo xam ne bu la ko nit tegee moomatoo sa bopp te ki ma booleen moom muy xaritam Baye Cheikh ñoo waroon a ànd dafa am ngànt nee naa ko nag alamaan bu mu la teg rek booyee boo tegoo ko ndax gisaguma loo xewle te gisuma fi Modou Ba moom nag yàlla dafa def dañoo bokk a bokk ba mënatuñoo bokk ñu far xaritoo muy Baye Cheikh yàlla dafa def yaayam ak sama yaay seen ñaari baay yi bokkul ndey ak baay suñ ñaari baay yi tamit bokkul ndey ak baay ñu tuddee ko sama papa muy sama xarit kon dañoo bokk ba mënatuñoo bokk ñu far xaritoo kon moom rek bu ma ko waxoon doy na moo tax Modou Ba bi ma wooyee dama ne ko Baye Cheikh rek bu ma ko waxoon dinaa ñëw rawat na yow nga waan kon ñi ngi siyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp waa daayira bi ñu ngi leen di ndokkeel di leen wax ne yàlla xam na ne soppal nañ leen suñu bopp yéen ndaw ñëpp
la yàlla def képp koo xam ne yaa ngi ci daayira di yëngu li tax ñu sopp leen dañoo xam li ci nekk ndax dañ cee jaaroon suñu kanami ay mag ñu imaam alaaj Cheikh alaaj Babacar Mbay ñu jiite woon daayira yi doon ñu jiital ci lu bëri ñu xam ci lu bëri moo tax bu ma gisee ku ci nekk di sonn dama lay sopp te yàlla tax da xam naa ne yàlla rek ngay liggéeyal ndax coono yi ëpp doo si jëlee dara ñàkk a nelaw ñàkk jot daanaka daal yàlla daal moom da nga ko si am ba mu doyal kii ne si daayira daal moo kii jàngal alxuraan na yam danañ la xas dañ la saaga dañ la def lu ne waaye daal da nga si am yàlla moom kon gëm leen ne yàlla ngeen ci am ak lu leen si man di fekk yàlla moom da ngeen ko si am ki nga xam ne moo takki lépp muy sunu papa mii li mu wax lépp si moom la nekk yàlla na yàlla guddal sa fan yokku sa wér maanaam dañoo xam cofeel gi ñu ëmbal mu wax ko ñu dégg même bu taxawut ak ñun wax ñu ko dégg nañ ko si ay nit waaye mu jëf ko bañ dégg ko nag mu jëf ko bañ gis ko gàmmu gi passé xam ngeen ne maa ñoom ñoo àndoon dugg ci tànt bi yére bi ma soloon ñoom daayiram ñoo ma ko xottil ba pare nag mu yëkkati daayira bi ne ma dénk naa la ko te yàlla tax boo amee jot ñëwal boo amul jot may nañ la ngànt waaye daayira bi daal soxla nañ sa xalaat kon kooku desee la tula dara bàyyi boo yàlla fay la ñu fas yéene nag dugg ak yéen ci cosaanu yonent yàlla Muhammad muy xaqiqatul muhammadiya yonent yàlla Muhammad yéen waykat yi ngeen bàyyi xel bu baax danañ dikk ak yéen ci lenn ci xasidaay maam Khalifa yi nga xam ne jàngale na ko ci wane ne mu béywul dara Sidi Alaaji Malik daf ñoo wax ne wa innahu is arada allahu nasatana abana min nuurihi nuuran nabil alami mu ne bi yàlla bëggee amal adduna bi ñuy yàlla nammee amal ñun mbindeef yi yàlla dafa comp ci leeram gi yàlla dafa laa ci leeram gi dafa amal ci leeram gi pour bind leeru yonentu yàlla Muhammad moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan xalaqtuka li ajli yàlla ko yonentu bi da ko xalaqtuka li ajli waaye wa xalaqtul xalqa li ajlika dama bind ñëpp ngir yow yonentu bi waaye yow rek yow yonentu bi yaa bind ngir man yàlla nag avant muy bind yonentu bi yàlla dafa wéet bëgg ku ko wéetal nangoo wéet te soxlawul kenn ku ko dimbali yàlla nekk ca yàlla nga moom kase amul benn mbindeef boo xam ne dana xool ndeyjoor di ko gis wala mu xool càmmooy di ko gis wala mu xool si kanamam di ko gis wala mu xool si gannaawam di ko gis wala mu xool si kaw di ko si gis wala mu xool si suuf di ko gis aka ñu ne nii taay moo tax yajuusu fi xaqihi ilmul mumkinaat bi asrihi wa tarkuha fil xadamaat bàyyi ñasan fi borom Ibnu Asir dafa wax ne yàlla bind gi bind mbindeef yi warut waaye yàlla ñàkk fee nekk mu xaal la yàlla nekk fi dafa war waaye bind gi bind mbindeef yi nag warut yàlla bu ko neexoon mu continuer ca wéetaayam ba doo amal yonentu yàlla Muhammad sàkkaa di amal keneen waaye yàlla la neex mu ne waa man teemaa bind mbindeef moo xam ne bu ma toppee ma bindal ko kër gu ma koy dugale taraw ko ma bu ma moyee ma bindal ko kër gu ma ko fay dugalee pour toroxal mu bind xaqiqatul muhammadiya mu bind ko nag muy am nen nekk wurus boo xam ne ma ngay leer ga foo ko àpp weesu na ko lu ko waral mooy si la leeru yonent yàlla Muhammad war a jógee yàlla xool nen boobu wala xool wurus boobu ba tam wegeel wurusu war nooy soppeeku ndox ngir wegeelu yàlla ak màgg ak yàlla ak cër bi mu jox yàlla ndox moomu yàlla xool ko ba tam wegeel ndox mi commencé di bax ndox nag buy bax ñett dana si am dana am puurit dana am colol waaye dana am saxar soosu yàlla jógee sa ndox moomu si la yàlla bind asamaan collal loolu si la yàlla bind jaww ji waaye puurit ma si la yàlla bind suuf ma xamal leen ne nag suuf mii la yàlla njëkk a bind ci asamaan waaye asamaan la yàlla njëkk a tàllal ci suuf dana am benn caw pour nga xam ne yàlla bëggut kenn ku naan ko lii a tax nga def lii wala fii nga taxawoon pour defar lii
jàngal alquran yàlla nee na wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa marhaha wal jibalu arsaha mata'an lakum wa li an'amikum fa idha ja'at at-tammatu al-kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma saha wa burisat al-jahimu liman yara yàlla nee na maa bind suuf waaye dama koo ba mu mel ni benn balu coupé ma teg ko fee ma dem bind asamaan tàllal ko ba mu tàlli ñereet yàlla bu bindoon suuf tàllal ko doog a bind asamaan yàlla daal du jàmbaar ndax bi ñu bind asamaan ci suuf la taxaw pour bind asamaan yàlla ne lay woo laay dàq pour ngeen xam ne man ooma fu may taxaw pour war a mën a def dara damay bind asamaan ba mu pare ma doog a ñëw tàllal suuf waaye bu tàllaloon suuf doog a bind asamaan dañ naan yàlla ci suuf la taxaw pour bind asamaan ndax baas bii boo ko bëggoon a baas da ngay taxaw ci suuf pour baas ko yàlla noonu loolu la doon daaw yàlla bi bindee asamaan bind suuf yàlla ngi commencé bind mbindeef yi ci leeru yonent yàlla Muhammad ci bisab dimanche ci la yàlla bind mboolem doj yi altine ci la yàlla bind garab yi talaata ci la yàlla bind lëndëm àllarba ci la yàlla bind leer alxames ci la yàlla bind asamaan maanaam alxames ci la yàlla bind daxaba yi alxames ajjuma si xëy yàlla bind asamaan bind suuf ngoon ak ajjuma yàlla bind aadama yonent yàlla Muhammad dafa ñëw wala maam xalifa ne fa huwa almuqaddamu haqqan fi lxalqi duna aljilaali wa in taaqara basan fa fam li jami alxilaali boo bëggee wax ne yonent yàlla Muhammad moo fi mujj maam xalifa ne la juum nga ndax fa huwa muqaddamu haqqan sa dëgg-dëgg mooy li yàlla njëkk a bind ci mbooleem mbindeef yi fi lxalqi duna aljilaali wa in taaqara basan doonte nag yàlla mujj na koo yónni waaye maam xalifa ne fa fam li jami alxilaali waaye walanteel mboolem jikko yi ma la wax ndax kat ataa bihi llahu lamma tamat buuri dalaali wa dajjati l ardu minhu wa sulsilat li sawaali maam xalifa ne ataa dikk na moom yonentu yàlla Muhammad ataa bihi llahu yàlla andi na yonentu yàlla Muhammad lamma tamat buuri dalaali ba nga xamee ne réer bu doon ak géej la mi ngi fuur ngir bëri ba nga xamee ne wa dajjatil ardu minhu wa sulsilat li sawaali ba nga xamee ne suufa ngi yuuxu di baj-baji pour xotteeku pour xaru lu tax ngir rek mbon yi nga xam ne ñu ko doon def ci kaw suuf maam xalifa nee na suuf taxaw na pour xaru pour jugee fi wa dajjatil ardu minhu wa sulsilat li sawaali di rëng-rëngi ngir bëgg fee jugee naan àdduna tuma mooy yàlla gi ñu teg ci sama kaw maam xalifa nee na keroog la yàlla yónni yonent yàlla Muhammad yàlla bind leeru yonent bi bind ci yi ma la wax nii bim bindee suuf ba taxawal ko suuf daf doon baj-baji mënta taxaw ndax amul fu mu tege ndax li ci biir suuf ndox la xam nga ne suuf mënta tegu ci ndox bi loolu amee yàlla dafa bind benn malaaka moo xam ne mi ngi yor juróom-ñaari fukki junne ci ay laaf yor ñeent fukki junne ci ay tànk mi ngi yaatu mbagg ya penku ak xarf malaaka bi moo ñëw taawul ñu suuf ne tekk malaaka bi ne ko yàlla réglé naa sa problème waaye ma nit dese naa problème yàlla ne ko ban problème nga dese mu ne ko taawul naa suuf mais man oma fu ma teg samay tànk kon nag problème am na yàlla ne ko wax nga dëgg dinaa la wutal solution yàlla bindal ko benn yëkk woo xam ne tànk ya ñeent fukki junney tànk la waaye tamit béjjën ya mi ngi toll si juróom-ñaar fukki junney béjjën malaaka ma taxaw sa jagañu nag ko réglé problème malaaka ma kon nag wi réglé na problème malaaka mi nag wi tamit tawat yàlla na ko yow yàlla réglé naa la sa problème yaag saw malaaka waaye man it dese naa problème ndax samay tànk amaguma fu ma ko teg yàlla ne ko wax nga dëgg yàlla bind benn montagne alquran nee na rawaasiya saabiqaatin wa asqaynaakum maan furaata doj yoo xam ne ñooy dëgëral suuf la yàlla bind pour ñu ñëw pour yëkk wi mën see teg tànkam pour taawu malaaka yi mën a taawu suuf bi yàlla bindee doj ba sànni ko ci suuf malaaka yi dañoo xool yàlla ne ko waaw
yow yàlla est-ce que sa mbindeef yi am na ci lu ëpp kàttan lu ëpp doole doj yi nga xam ne def nga ko ci suuf yàlla ne leen waaw waaw ñu ne ko doj yi lan moo ko ëpp doole yàlla ne leen weñ gu ñuul doj loo tax lu mu réeree boo jëlee marto dóor ko ci dojo rek mu toj mu ne ko doj bi weñ gu ñuul moo ko ëpp doole malaaka yi ne ko ndax sa mbindeef yi am na lu si ëpp doole weñ gu ñuul yàlla ne leen waaw weñ gu ñuul safara moo ko ëpp doole gis nga weñ lu mu dëgër dëgër boo ko dugalee ci safara boo paree nu la neex nga koy jubbantee ku weddi laa jël tëgg yi ñu ne ko ndax safara moomu am na lu ko ëpp doole mu ne leen safara ndox ko ëpp doole safara lu mu foor foor boo si sottee ndox mu fay ñu ne ko ndox am na lu ko ëpp doole mu ne leen waaw ndox ngelaw moo ko ëpp doole ndax ndox lu mu bëri bëri fu ngelaw jëm rek la jëm gis nga géej gi bu ngelaw li jëmee nii géej gi jëm na leen bu ngelaw li jëmee nii géej gi jëm nii ngelaw mooy orienté ndox ba tax nag taw bi ñëw sax fi ngelaw li jógee foofu la taw bi di ñëwee ñu ne ko waa ngelaw ana lan moo ko ëpp doole mooy leen waaw kay li tax ba bindu yonent yàlla Muhammad si lii la bokk te mooy dimbalante mu leen ngelaw moomu lenn ko ëpp doole ci kaw suuf mooy doomu aadama joo xam ne mi ngi jël alalam di ko saraxe waaye mi ngi ko def ngir yàlla ba mel ni bu doon ay joor baa koy saraxe càmmoñ du ko gis mooy def ngir yàlla rek te yàlla tax kon doomu aadama ji def te yàlla tax réy na waaye tamit foor na lépp loo xam ne yaa ngi koy def ngir ngis taw habaan mansuura perte nga ko kon lépp lu si waay di def moo xam ba nga koy def nit ñaa ngi lay gis moo xam gisuñ la li ëpp solo mooy ci sa xol na nga ko def te yàlla tax bi yàlla naan sarax boo xam ne ba nga koy def kenn gisu la na nga ko def si nëbbu nëmbut si nit ñi taxaw di la xool ngay nëbbut di saraxe waaye na nga ko def rek te yàlla tax na nga nëbbu ci sa xol ne lii may joxe yàlla rek a tax mais boo xooloon àddina bi yëpp bañ dajee nga di ko joxe waaye nga fàtt ci sa xol yàlla rek dama koy tax ma di ko joxe loolu sarax bu nëbbu la kon noonu la yàlla doxee bind suuf doj woowu nag bi ko yàlla bindee moom it amut fu mu taxaw doj woowu moom la yàlla di wax si alquran yonent yàlla Luqmaan doon wax doom jam naan koy yaa bunayya in takku misqaala habbatin min xardalin fa takkun fi saxratin aw fi samaawaati aw fi l ardi yaati bihi llaah gis nga doj woowu moom la yàlla sax pour mu téye suuf doj woowu tamit am na problème ndax amul fu mu sëpp yàlla jënd bind benn jën woowu taawu doj jën woowu amul fu mu sukkandiku yàlla bind benn géej ci ronam mu taawu ko géej gi amul fu mu sukkandiku yàlla bind ngelaw mu taawu ndox ngelaw loolu nag leen di teewu ko lu xaqiqatu muhammadiya mooy qudratul ilahiya te mooy ñaari araf kese la mooy kun fa yakun kun fayakun ci la yàlla téye àdduna bi gannaaw li fi jaar ñëpp yàlla téyeloo leen suuf bañ demee ba ñoom ñëpp ñu daj yàlla doog a ñëw di leen wan ne yooyu yëpp du solution bi man kese la te mooy xaqiqatul muhammadiya te mooy kun fayakun kon lépp lu waaye am yaa ko amee si leeral yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba loolu amee yàlla bind aadama nag jën woowu bi nga yàlla bindee dugal ko ci suuf léegi iblis jaar fa saay ne ko waaw yow jën wii de xamoo li xew mu ne ko waaw lan la mu ne ko wallahi boo xamoon li la sa borom teg ci ay diis xama jëni moom pour moom doj bi rek la xelu yàlla iblis ne ko yàlla nga teg ay doj teg la ay yëkk teg la ay malaaka teg la am ndox teg la asamaan ak suuf teg la doj lim la teg daal boo ko xamoon wallahi da nga bi tandi ko suuf daal waaye saabu kanam jën wi demee si def li ko iblis wax yàlla ebal benn malaaka mu ñëw jaaree si jëmmiñu jën wi dugg si biiru jën wi la jëxe ko ba jën wi dootu taw yëngatu nu muy fexe ba malaaka bi génn si biiram bi lay fexe ba yàlla ba fàtte li ko iblis doon wax kon yàlla mooy solution amul benn solution bu dul yàlla gi nga bi iblis waxee loolu bu jëmi bi tëdd koon rek àdduna bi yëpp àndandoo maasaloo kon moom yaakaar naa ne àdduna daal neexatul ko dafa mel ni moom iblis ndax am na solution nag ndax yàlla da ko jox garanti ne te wal gu mujj ka saxay dee kon moom monsieur yoon ñëpp dee kenn du baax ndax bu ñëpp dee woon tant ni ñu tàntal yu ne duñ ko tàntal te tàntal ko arrangé wut ko moom loolu tax ma bëgg nit ñi bu gaaw dee yàlla ne ko nit ñi nag mën a ko ñëw dee ndax maa leen yor
kon iblis loolu lay liggéey bi yàlla jëlee leeru yonent yàlla Muhammad wasi bind Aadama si ngoonu ajjuma yàlla dajale suuf bu ñuul suuf bu weex suuf bu ndoomaa ndoom dajale ko pour bind si Aadama loolu tax doomu Aadama yi wuutee da gis kii weex kii xonq kii ñuul kii puune yooyu yëpp suuf yañ jaxase war la yàlla teg na suuf pour war koo mooñ ndox mi nga xam ne moom la njëkk a mooñee suufu Aadama ndox boobu Màkka la bàyyi ko mooy awwalu bayti wudi'a linnaas waaye mooy ummul quraa moo tax ñu tuddee ko ndeyu dëkk yi waaye suuf bi nga xam ne moom lañ mooñee jëmee Aadama ja ma nga bàyyi koo sax fañ tëddal yonent bi yàlla Muhammad sa xabru yonent ba fa lañ bind jëlee suuf si bind yonent yàlla Aadama kon loolu mooy tekki ne Aadama mooy awwal de waaye yonent yàlla Muhammad mooy aaxar ndax suuf seen bindoon Aadama tey fa lañ tëddal yonent yàlla Muhammad kon Aadama du moom lañ bind waaye yonent yàlla Muhammad la yàlla doon bind ndax li ko waral mooy ba mu ko bindee ba pare dafa dugal si moom xaqiiqatu Muhammad yow muy leeral yonent yàlla Muhammad moo tax Cheikh al Islam ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan waaye wa huwa aslul usuli wal anjaali yaa abal qaasimul kariim wa Ibrahima abdal ilaahi yaa zal jamaali bikum summa minkum wa ilaykum da'wati summa matlabi wa su'aali aka mën a wax yaa abal qaasimul kariim wa Ibrahima abdal ilaahi yaa zal jamaali dafa tudd ñetti doomi yonent bi yu góor yi ne leen am naa ñetti mbir nag bikum summa minkum wa ilaykum bikum summa minkum wa ilaykum nga ne ko loo waxtu laa soxla mu ne da'wati sama ñaan daal mooy yéen ñetti ñooñu laa soxla ngeen xettali ma summa matlabi sama sàkku tey fit du ma ko wut ci keneen ku dul yéen wa su'aali li may laaj du ma ko laaj kenn ku dul yéen ndax yéenay dëgër ci yonent yàlla Muhammad yéenay leeru yonent yàlla Muhammad macha allah kon yàlla bind na Aadama ci suuf soosu war ruux bi mbindee Aadama nag bàyyi ko noonu mu ne ñu ngaaral Iblis saa bi daf faa jaaraat ne waaw fekk malaaka yi ñoom ñi ngi yéemu ci bind bu rafet bi yàlla bindee Aadama Iblis ñëw xool ba si ak mu ne waa nii ne ñu maaral lii ma mooy lan jël tànkam ba wéqu dajoo bu bënn loolu mooy jëmbaxu doomu Aadama fa Iblis wéqul bi mu ko wéqee suuf soo xam ne dafa xaw a wow boo ko wéqee dana am kàddu mel ni lu yuuxu loolu moo tax ku judd da nga yuuxu ku judd da nga jooy ndax masul Iblis moo tax yonent bi nee na bépp doomu Aadama bu judd Iblis dana la laaw nga yuuxu man des ab yonent kon moom boobu fi kenn kon fa ma andee ñun dafa sori moo tax ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax yàlla ngay bind Aadama war a dugal leeru yonent yàlla Muhammad ci biir Aadama yàlla bi bind Aadama dafay yónni malaaka yi ne yow Jibril demal andil ma suuf Jibril dem di tibb suuf si ne ko loo koy defee sa borom wax naa la yóbbu mu bindal la ci mbindeef moo xam ne bu ko tooñee mu yóbbu ko safara bu ko toppee mu dugal ko aljanna suuf ne ko maa bañ ndax dinañ jël si man loo xam ne boo léegi danañ ko lakk maa bañ nanguuma Jibril dëpp yàlla ne ko lu la tee andi la ma la santoon mu ne suufa bañ mu ne Mikaayil ñëwal dem mu dem ñu wax ko lañ ko waxoon mu dëpp Israafil ñëwal dem mu dem ñu wax ko lañ ko waxoon mu dëpp Asraayil ñëwal dem ñu bàyyi ko xel nag mooy malakal mawtu mu ñëw suuf wax ko li mu wax gaa yi mu ne ko yaa bokk mag mu toll ni yàlla moom ñëpp yónni ma ci yow nga naan ko dugal tibb ne ci xeer tibb ñëw jox borom bi yàlla ne ko kanaa yow suuf waxu la li wax sa gaa yi mu ne ko ah kay mu ne ko lu doon nga andi suuf mu ne ko dama koo xamal ne kat yàlla ne bind ma kon yow doo tere ma tibb ci yow yàlla ne ko délégué naa la bu ëllëgee ma nga war a dee yaa koy rey minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa loolu tax malakal mawtu mooy reykat bi moo tax malakal mawtu yonte yàlla Suleymaan wala Daawuda daf ko mos a laaj benn laaj ne ko ndax dinaa la laaj ñaari laaj bu njëkk bi mooy ndax mos ngaa war a rey nit
am ci moom yërmande bu ñaareel bi mooy ndax mos nga war a rey nit am ci moom tiitaanga ba ragal ko mu ne ko waaw ñaari yoon rek nag sama àdduna yëpp daal ñaari yoon la ma yàlla mos a yónni ma yërëm ki ma war a rey wala ma ragal ki ma war a rey bu doon ku ñu ragal la bu ko defee yonent bi ne ko ñaari yooyu leeralal ma ko mu ne ko dafa am benn jigéen boo xam ne dafa ëmb ba toll si weeram war a am doom mu dem si àll bi ci taxananum toggee taw ba fekk ko fa ànd ak xiin ak i ngelaw farawul mat ba fekk ko fa mu war a am doom mu ne bi mi am doom ci biir xiin wi ak taw bi sama borom ne ma malaakal mawt ma ne ko la bayk mu ne ko jigéen gën di am doom sa xiin wu rëy woo ak àll bu bëri ngaññeent ya moom laa soxla ak ruum tanga ba ma doom ci loolu ku yor xool mënu ko def malaakal mawt nee na bu ma sañoon a bañ keroog dinaa bañ ndax yëram ndaw ci waaye nag ndigalal yàlla jëfee rek ndigalal yàlla jëfee rek laa yaxsuuna allaha maa amarahum waaye wa yaf'aluuna maa yu'maruun amul droit bañ mu ñëw ne ma seet ruuxum day ja dem yoonam ñaar am na ci mooy yërmande ba amu fa waaye dañ si jàngaleen tamit yàlla rek a mën a wattu doom jooju fala fanaan waaye nit jël na ko yar ko mu màgg ba bés jot mu nekk buur yàlla xebalaat ko ne ko malaakal mawt mu ne ko la bay mu ne ko gis nga buur bële armée bi wër ko nga xam ne picc sax mënta naaw tiim armée ba te daanewul ko mu ne ko waaw mu ne ko buur booba laa soxla ruuxum mu ne ma nit keroog bu ma sañoon a bañ danaa bañ ndax xam buur bi ak armée bi mu yor waaye ma ne ñaaxaam ba yetti na rosé ruuxu gi yett man sa kaw fasam di défilé mu lanqaay rek daanu armée ba tas yàlla ne ko dama lay jàngal nag ndax xam nga buur ba nga rey malaakal mawt ne ko déedéet mu ne mooy liir ba nga reyoon yaayam liir ba yaayam doon mate ca taw ba ma ne yónni la ko liir booba tey moo doon buur bii tey ba nit ñi di ko ragal ba ma yónni xam na ruuxu kon gis nga day tekki ne kenn amul ku dul yàlla bu doon nekk nit rek mooy yor nit kon xam ngeen ne liir moo ko dugg waaye gis nga fi ko yàlla jaarale ba fal ko buur yonent yàlla boo xam ne rek doy na si misaalu boo xam ne afaa ngay judd sa papa génn àdduna nga judd am ñeenti at wala juróom-benn at sa yaay génn àdduna juróom-ñeenti at samaan génn àdduna yow koo di seeti moo tax mu daan wax ne adabani rabbi waaye wa ahsana tahdibi kafaaka bil helmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyati waaye wa tahdibi fil ummi wa tahdibi fil yutumi bu seer yi daan ne ko wallahi doy na la de kafaaka mu'jizatan fil helmi sa xam-xam li nga yor te nekk lu muyu mënoo bind ku mbind jox la doo liir romb ñëpp xam-xam wallahi loolu doy na la mu'jiza ak lan ak jirim gi nga doon te gën a yaru yëpp kon li naan maamama yaram maam day réew ay wax doomu la ñu nit dee gën a yaru yëpp te moom sax waxuma la dara waaye moom sax man du ko yaram kon yàlla mooy yaram yonent yàlla Muhammad a ngi noonu yonent yàlla Aadama yàlla bind na ko war a dugal ruux gi ci moom ne yow ruux duggal ci Aadama ruux gi ne ko pour lan mu ne ko pour bu jëfee lu baax ma texeel ko bu jëfee lu bon ma toroxal ruux gi bañ moom tamit yàlla waxaal ko ba mu bañ ma ne ñeenti yoon yàlla ne ko duggal far fasu karhan aw tawaan duggal mu neex la ak mu naqadi la mu doog a dugg bi ma dugg ci ruux ci yuur la duggee moom ruux gi si yuur gi yàlla da doon jàngal Aadama pour mu gis ni ko yàlla di bindee yàlla dugal ruux gi gis nga doom xale bu juddoo da nga gis lu ñu tuddee naqatal foofu doo am yàq day mooy di tëbaka dal nii foofu la ruux gi di duggee moo tax amul yàq ruux gi dugg ba yegg si xel mi Aadama xel mi ñëw léegi yëpp leeru yonent yàlla Muhammad la moo tax xelam Aadama installé mu mën a xelaat am lu mi bañ am lu mi bëgg yàlla
continuer ruuxu gi ba mu yegg si bët yi Adama ne xifeet xool ne waa man lu may gis nii gis lépp wër ko te dara wër ko ndax yàlla ko doon bindee si buntu aljana fa la ko yàlla bindee yàlla ñor di ruuxu gi ba mel si bakkan bi mu am xet mu yegg si nopp yi mu mën a dégg mu yegg si bopp bi mu mën a dëgëral bopp bi mu yegg si dënd bi mu mën a nokki waaye mu yegg si biir bi ndigg li mu mën a toog bi mu yeggee si biir bi mu mën a xam cafkaag lekk mu yegg si ndigg li mu mën a toog bi mu yeggee si ndigg li nag mu mën a toog foog ne mën naa taxaw te booba tànk yi yow ma ko ruuxu mu ne bëri na mi ngi jóg daanu yàlla ne ko xuliqal insaanu min ajalin doomu aadama dama ko bindee yàkkanti léeg-léeg muy bëri di def lu mënul day feeñ si lépp toujours nga gis doomu aadama yi di jéem lu mënul day gën a feeñ si xale nag bala moo mën a taxaw dana daanu ba sonn foofa la bàyyi ko yàlla dogal ñor di ruuxu gi ba si xóom yi mu mën a raam mu yoddi ko ba si tànk yi mu mën a taxaw moo tax xale bindam aadama rek ne ci xale bindam aadama kese moo nekk si xale ñi mën a wax nii rek si la xale di jaar xale bala moo mën a xool di gis dana yéex a xàmmee nopp sax mooy njëkk a dégg ci gis xale léegi ma toll foo xam ne boo ko siicoo mu dégg la waaye dana gis ñu ngi lay xool mais gisul la dana yàgg mu gis ba si yàgg mu commencé di mën a ree booba ruu ci installé wu na si gémmiñ gi ba si yàgg mu mën a jàpp booba installé wu na si loxo yi ba si yàgg xale bi mën a toog ñu ne léegi mën naa toog li ngi jàng toog booba ruu gaan si ndigg li te ba si yàgg mu mën a raam ba si yàgg mu mën a dox loolu yëpp bindam aadama moom la yàlla installé waat ci xale boobu lépp si leeru yonent yàlla Muhammad kon ku ñëw fii naan la màggal juddu yonent bi ay bi daal dañ naan ko jugal fële yow li ngay wax ñun tëluñ ko ñun bu kenn màggal ñu ba dee ñu laa wax kenn mënuñoo tere màggal yonent yàlla Muhammad kon màggal la yonent bi leen bu ko kenn xal ñu di ko màggal nag fu nekk rawatina bis bii nga xam ne li ngi tolloo fukki fan ak ñeent ci gaaw nga xam ne si la Badar di matee yonent bi ñu ko tuddee Badar muy weer wu am fukki fan ak ñaar ba am fukki fan ak ñeent kon tey la weer wi kaamil mat sëkk ñu di ko def guddi gi yaakaar lu gën yàlla bu yàlla tas yaakaar bi yonent yàlla Adama ngi noonu leeru yonent yàlla Muhammad installé wala ci ñoom léegi nag Adama am na ak njaboot Iblis jax-jaxal na ko ba mu génn aljanna ak la ca xew waaye nag leeru yonent yàlla Muhammad war na koo joxe ndax dee am jot na mu dajale doon yi ne yow Siisa mu ne ko la bayk mu ne ko yàlla jox na ma leer koo xam ne bi ngeen ko sàmmee da ngeen taxe seeni seen yi taxe te sama njaboot yëpp yow kañ laa si woon pour dénk la ko mu ne ko boobu ko dénkee danaa ko sàmm mu jël leer gi installé ko moo tax maam Xalifa ne bika awsa min qablu Adamu Siisa laka tuxtaaru kay tatiba nisaa من قبل آدم سيسا لك تختار كي تتيب النساء صلى الله عليه وسلم maam Xalifa nee na yonent yàlla Muhammad ba nga xamee ne yonent yàlla Adama war naa génn àdduna dafa dajale njabootam ne yow Siisa kaama jël gala leer ga moo tax maam Xalifa ne huwa siisu wasiyu man kaana farda haythu kaanat tu'amal al-abnaa'u وهو سيس وسيل ما كان فردا حيث كانت تؤمل الأبناء maam Xalifa ne leer ga dem na ci Siisa yàlla dénk na Siisa leer googu mu sàmm ko dañ ko war a sàmmee jugee fa jox ko Idrissa fu yéeme la woon moo njëkk a bind waaye loolu yëpp yàlla ko def ci leeru yonent yàlla Muhammad leer ga jaar na ci Siisa jugee na ci Siisa jaar na ci yonent yàlla noonu yonent yàlla noonu ak kéetaanam ya yonent yàlla noonu ak ay pexeem yonent yàlla noonu ak jafe-jafe yi am ci gaa yooyu yëpp maa ngi lay xamal ne leeral yonent yàlla Muhammad a ko aar yonent yàlla noonu dafa xoote naan yàlla ma yónni gaa yi jàpp ko di ko dóor ba ne dee na ñu jàpp ko yóbbu ca àll ba sànni ji mu ximmali ko ñëwaat ne leen yàlla ma yónni allahu rabbi maam Xalifa nee na nag
yonent yàlla Nuuh moomu ak lu mu foor foor ak lu mu baax baax ba mer naan wa qaala rabbi laa tadar ala ardi minal kaafiriina dayyaaraa innaka in tadarhum yudillu ibaadaka wa laa yalidu illaa faajiran kaffaaraa rabbi ighfir lii wa liwaalidayya wa liman dakhala baytii mu'minan wa lilmu'miniina wal mu'minaat wa laa tazidi zaalimiina illaa tabaaraa maam Xalifa nee na leer boobu li ñu foor foor man boobu li ñu foor foor xamal ni yonent yàlla moo ma tax a jox leer nga ne ko maam Xalifa li ma wax mu ne min nuurihi min nuurihi kullama yàlla dégg ko yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Ibrahima moo gën a fees imaam yonent yàlla Muhammad ndax mooy abul anbiya mooy bàyyi yonent yi moo ëpp ay doom yoo xam ne ay yonent lañu xam ngeen ni yonent yàlla Yaquba seet na ci Ibrahima xam ngeen ne Isxaaqa doomam la xam ngeen ne Ismaïla doomam la te Ismaïla mooy maam yonent yàlla Muhammad maam Xalifa nee na kon Ibrahima nee na yonent yàlla Muhammad jaar na ci moom ba tax mu def kéemtaan yu rëy ba tax mu tabax Kaaba gi ba tax mu sanc Makka ba tax kéemtaan yu rëy yooyu yëpp ko may mooy leer yonent yàlla Muhammad kon ñu doori kullu badrin Ibrahima bi nga xamee ne dem na ba jaaxle aw nitam di ko woo aw nitam topp ko naan ko yaa ngi woon pour ñu jaamu yàlla te tey yow nag yaa mbir mi dansal mbir mi jafe na mbir mi métti na kaay xettali ñu yéen yàlla Ibrahima ne loolu man de tey mënu ma si mbir mi dara daa mbir na boo xam ne yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim mbir na boo xam ne aw ma fi man-man aw ma fi pexe am lu sama jaamu yàlla rëy rëy am lu ma màgg am lu ma bëri bëri njaboot tey bis bi mënu ma fi dara dama ko maam Xalifa ne bis ba kenn ko ci man dara dama yëngu ci yàlla Muhammad rek ci man dara ndax moo wax ne man rek bis bi man la ñu yàlla ndax maa ngi ci yàlla njëkk a bind waaye maa ngi ci gaaf yàlla ñu mujjee yónni waaye maa ngi ci njël bi rek nga xam ne maa ngi fànn jaam ñi bu tara yow nag yaa ne maa ngi jëndee ci biir sama bàmmeel dóor ci sama ndeyjoor Abubakar jóg ma dóor ci sama càmmoñ Omar jóg ma ànd ak gaa yi rugg sama gaa yi jëmee la yow qiyaam taxawal leen ci karagaaram bu këree jël kenn ma am tàgg mooy man dama maam Xalifa la wax mu ne mun nooyi maam Xalifa nee na Ibrahima man ma ne yaa lu ne yëpp li ma am yonent yàlla Muhammad ko ko jox te mu ko jëlee si leeru yonent yàlla Muhammad nga ne ko ak kan mu ne ku mel yonent yàlla Daawuda ak kéemtaanam yu rëy ku mel yonent yàlla Suleymaan kéemtaanam yu rëy waaye ku mel yonent yàlla Muusa ak pexeel ya ak jafe-jafe ya ak jafe-jafe ya ak Firawna maam Xalifa nee na kenn rek ko sa kattali te mooy yonent yàlla Muhammad maam Xalifa nee na Iisa ak kéemtaanam yu rëy di dundal way dee yi di saafara gumbal di doxaale di saafara jàngoro ci di saafara ngaana yooyu yëpp nee na yonent yàlla Muhammad ci la ko doon defee waaye nag ba ñëw si ay maamam bee si yonent yàlla Muhammad leer ga doole ñoo def wala yattale war a defar adduna bi leer gaa ngay jolli moo tax maam Xalifa ne képp koo xam ne bëgg nga yonent yàlla Muhammad képp koo xam ne sopp nga yonent yàlla Muhammad képp koo xam ne liggéeyal nga yonent yàlla Muhammad àjjana ñaan na la dana ko maam Xalifa loolu wax mu ne is kullu qalb kon nag na ngeen di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye na ngeen di jaamu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen jaaraam ak yonent yàlla Muhammad
waaye na ngeen barkeel yonent yàlla Muhammad da ngeen ko tuutal da ngeen ko màggal da ngeen ko jox da ngeen ko taxaw ndax kenn koo xam ne am na lu ko am lu yonent yàlla Muhammad moo ko jox bu dul yonent yàlla Muhammad kon kenn ku nekk ci ñun war naa taxaw ci màggal yonent yàlla Muhammad ndax maam Khalifa nee na amul lenn loo am lu yonent yàlla Muhammad moo la ko jox amul lenn loo xam ne yaa ngi koy def lu yonent yàlla Muhammad moo la may kàttan la nga ne ko maam Khalifa loola mu ne lawlaahu maa kaana maam Khalifa nee na bu taxutoon ak yonent yàlla Muhammad yàlla du bind dara bu taxutoon yonent yàlla Muhammad yàlla du bind àdduna bu taxutoon yonent yàlla Muhammad yàlla du bind leer bu taxutoon yonent yàlla Muhammad yàlla du bind jant bu taxutoon yonent yàlla Muhammad yàlla du bind biddiw bu taxutoon yonent yàlla Muhammad yàlla du bind asamaan bu taxutoon yonent yàlla Muhammad yàlla du bind jant du bind dara amul dara loo xam ne yaa ngi koy gis lu yonent yàlla Muhammad tax yàlla andi ko fi ndax kat mooy awwalu mooy njëlbéenu ki yàlla njëkk a bind waaye mooy mujj ki yàlla njëkk a yónni moo tax maam Khalifa daal faral di wax ne bi ñu tontu maa yaaba ne ko kat kullu hukmin qad unita bi sabab daa qaral hukumu di saata sabab yow maa yaaba ñu naan lu tax yonent yàlla Muhammad lu tax Seydi Ahmad Tijaan ñaan wax ne tariqa bi moo gën ci tariqa yi tey mujj ñëw mu ne ko dama lay delloo ci yonent yàlla Muhammad ndax Seydi Ahmad Tijaan yàlla dafa bay ba tariqa bu jëm jamono mu doon koo indi installé ko pour mu xettali mu def yi comme li nga xam ne yonent yàlla Muhammad yàlla daf koo bay ba mu jëm jamono mu yónni ko pour mu xettali mu def yi ma ne ko maam Khalifa la wax mu ne fa kay fala maam Khalifa ne kon na sopp leen yonent yàlla Muhammad kenn ku nekk ci ñun war naa suuxat ci xolam cofeel yonent yàlla Muhammad kenn ku nekk ci ñun war naa wane cofeelam ci yonent yàlla Muhammad kenn ku nekk ci ñun war naa bëgg yonent yàlla Muhammad ndax kat bépp xol boo xam ne xam nañ ko fekk sa cofeel yonent yàlla Muhammad da nga xam ne xol boobu yaram laana safara moo tax maam Khalifa di wax ba tey ne képp koo xam ne yaa ngi màggal yonent yàlla Muhammad nañ ci sax ndax kat képp koo xam ne sax nga ci yonent yàlla Muhammad bépp aajo boo amul te faju boo soppee yonent yàlla Muhammad sax si di ko liggéey yàlla fay أنا ما خلق له منكم في محبتي في محبتي إن رمت من رشدي أو رمت من عكام أو الأعوالي ما خلق لنا كل صح يومي ما يرحم في محبته تصفي يا محمد ngir lan mu ne in kunta min rasadin bu fekkee da ngaa bëgg yàlla defal la jub doo tappalee doo fen doo njuuñ njaaj doo def dara loo xam ne yàlla tere na la ko nga jub kocc boo ko bëggee ba dugg si aaya bi yàlla di wax ne inna alladina qaalu rabbuna allah summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fi lhayati dunya wa fi lakhirati wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un إنك لرؤوف رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا فقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم maam Khalifa ne leen jub googu yàlla di wax moo ko bëggee damaa nga sopp yonent yàlla maam Khalifa ne awrum tamit hikamin boo bëggee xam-xam bu man di doon xam-xamu sariya wala nga bëgg xam-xamu njaay ba mel ni am Ibrahima Gueye bëgg loo jaay mu jar maam Khalifa ne leen damaa nga sopp yonent yàlla Muhammad bu dee da ngaa bëgg xam-xamu diine xam-xamu àdduna xam-xam bu man di doon boo ko soxlaa nee na damaa nga sopp yonent yàlla Muhammad aw husna ahwaali mbir moo dugg yàlla defal la si résultat defal la si lu rafet defal la si am baax maam Khalifa nee na boo ko bëggee demal nga dem sopp yonent yàlla Muhammad wala maam Khalifa nee na man nag bi gaa yëpp bu dajalee seen cofeel yi man damaa ñëw buub lépp yóbbu ko baxee leen tuuti si jërëm nga ne ko maam Khalifa la wax mu ne in araqat إن عرقت كبدي عبر المحبة أو فرده في هود الصالي
maam Xalifa nee na bu fekkee ne sama xol mi ngi lakk sama xol mi ngi tàng sama xol mi ngi métti ci sopp yonent yàlla Muhammad xol buy tàkk ci sopp yonent yàlla Muhammad leen rek ko mën a fay te mooy ronkañ yoo xam ne ñu ngi tuuru di fay xol boobu ndax xol buy tàkk leen rek ko mën a saafara mooy ay ronkañ nag dana génn ngir ñaaw dana génn ngir cofee bopp waaye dana génn ngir naqar bu dee ronkañ naqar kay tàng bu dee ronkañ mbégte day sedd maam Xalifa nee na sama cofeel nag ronkañ mbégte lay génne moo tax day sedd ba tàngoor bu nekkoon ci sama xol safara soosu maanaam ronkañ yooyu noonu ci fay ko kon yàlla nañu yàlla fayal maam Xalifa yàlla nañu yàlla defal cofeel yonent yàlla Muhammad waaye yàlla nañu yàlla defal cofeel ak Seydi Ahmad Tidiane yàlla nañu yàlla tax ci barke Seydi Ahmad Tidiane yàlla nañu yàlla tax ci barke njaboot Seydi Ahmad Tidiane waaye yàlla nañu yàlla tax ci barke maam Xalifa képp ku ko liggéeyal yàlla fay la liggéeyal ngeen fi yàlla fay leen ci barke alquran ci barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jërëjëf ñu ngi jégalu dafa xaw a guddi asalaamaaleykum wa rahmatullah barke bi nag dafa xaw a dee foofu moom sax danañ ñëw keroog gàmmu ga ba léegi macha allah mënuñoo wax jërëjëf jërëjëf Mbaye waxtaan wi am na solo kontaan nañu képp ku fi teew wax dëgg yàlla dale rek bis bi doon waxtaan sa